salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. Papa El Hadj Mbaye Casamance sant Madine Mbaye. ren de boo amati surge yi li ma gis boo amati surge yi da nga boyal Papa El Hadj Mbaye séeréer heure bii. macha allah ñu ngi ndokkeel bu baax. waaw déedéet dama ren moom du ma xaar sax nga ñu koy laaj ren moom danaa ko wax Bawadi Touré lu mënul ñàkk la ren moom. wax dëgg yàlla kóllëre gu ñu yàlla boole moom surge yi moom laajuñ la dërëm. waaw déggoo li ma wax de. ma ne néeg buñ fanaan rek lañ la laaj néeg buñ fanaan. déggoo li ma la wax ma ne man wutuma surge ren. ah. man wutuma surge ren de wutuma surge ren man ku ma ne. waaw. ren bayuma di bëriwul surge. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar di leen ndokkee si gan gi ñaan yàlla andi ko fi yàlla taaj ko yàlla barkeel ko. yàlla defal ko ak yàlla jubale ko waaye kër gi jubale seen wërsëg jubale seen ci ak yeneen bi. man wax dëgg yàlla démb réew mi amoon nañu yéene ñëpp teew waaw boo teewee rek teewal nga ñëpp. waaw non dafa bette. waaw boo teewee teewal nga ñëpp boo teewee teewal nga ñëpp. waaw dëgg la waaw. maa ne ko ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ziar waaw ma ne. waaw. déet man kay dafa am photo bu ma gis nga dugal si démb réew mi am ko sol cub bu rafet macha allah. waaw yow Papa El Hadj Mbaye xale bu ndaw lañ la may di. loolu bëgg ñu may ma màgg. déet waxuma loolu de dama ne man li ma gis laa xale bu ndaw ndax ñun ñu ngi doon xalaat koo xam ne ku kii lay doon. man faa juddoo bi. waaw déet Papa El Hadj Mbaye xam nga nag yéen yow sama papa nga doon wax yenn si góor ñi lii mooy problème bi faa juddoo laa dégg de. waaw juddoo kay ku takk xale la xale. déet Papa El Hadj Mbaye bu tax yow xam nga yu mel nii boo ko waxee Kalaat Babou Touré gi nga xam ne suñ coalition bi la bokkoon seen xel mën naa téye bañ bëgg see dugg. tey dégg naa nga ne Babou moom génne ko ci maa koy ñaanal bu soobee yàlla yéen saa yi mu génn ci kàttanu yàlla. déet damaa dégg nga ne ku takk xale di xale. ci li wér kay. waaw dégg naa ngeen ne ku toog fi luy wëndeelu bu wëndeelu nga wëndeelu de. amul werante de. naa dëgg. Papa El Hadj Mbaye yaa ngi si buntu àjjana léegi de. nekkuma ci buntu maa ngi ci biir. ma ne yaa ngi si buntu àjjana léegi de. non ci biir àjjana laa ne du buntu àjjana du biir àjjana. yaa ngi si biir àjjana. waaw. macha allah yal na yàlla kii waaye man kay li ma gis man waa ji Papa El Hadj Mbaye moom ci ban heure la fa dem guddi la fa dem wala si téléphone waaye macha allah de. sant yàlla rek de. wala moom ba nga ñëwee béykat la doog a gis ñu si bëri de kii gisoon na la bëccëg. ma ne gisoon na la bëccëg. waaw gis nga bëccëg bu ma gis nga bëccëg bi fu ne gis nga bëccëg de. waaw loolu de am na moom. waaye li est-ce que du xaw a dugg si pax rek. bu ne gis nga léegi xaw a dugg si pax lay doon di. man naa am yàlla waaye yàlla tombé dogal ak yàlla rek. waaw xam nga Modou Maram ba ma wuti séedam ba guddi la fa dem ba ndaw si ñëwee la ko doog a gis da jooy rek kenn xamul ndaw si la jooy. déedéet jooy lu ma jooy da koy comme lu ma jooy sax bu jàpp ne mu ngi jooy comme ni nga foog yow. waaw Papa El Hadj Mbaye. mu nga gannaaw bañ la ndokkelee fa tabaarakalla ñaan la si jàmm bu baax a baax te xam naa ñàkkul incha allah bi bu ñëwee Saalum dañ fa ñëw ndokkeel si bu soobee yàlla. allo. maa ngi lay dégg. Papa El Hadj Mbaye Casamance sant Madine Mbaye ma ne. Papa El Hadj Mbaye xanaa si ndekki nga ne wala ndekki nga ba pare. ndekki ma de maa ngi jaaxal ci lal bi nga ne la ndekki ma nga ndekki. bi sa taatu jël la naan ndekki di sa ñoom papa naa. waaw heure bi nag moo fekk foofu heure bi moom maa ngi ci biir néeg bi. yaa ngi noppal. bu baax. waaw macha allah lii de moom ko sedd na ma ne. barki démb. waaw. allo. maa ngi lay dégg ci waa jàngal. waaw kay barki démb dafa am taw boo xam ne dafa wàccoon si diwaan Sall ay yu ko wër yu bëree bëri. léegi nag am ñuy wax ne taw nawet la am ñu ne déedéet dafa yàq ngooñ ma lay laaj taw boobu mbaa yegg si na foofu si Casamance. waaw nag su ma kay. lu mu fi def. jàmm. déet. ma ne lu mu fi def laa lu mu fi def foofu. ma ne la jàmm la fi def daf fi taw. taw ak jàmm. moo de yéene de waaye de Saalum de maa dégg ñu bëri ñu ne seen ngooñ yu sonn gu doon dugg xaw na ko kii. waaw Saalum waaye fii nag yàlla def na yàqu fi ngooñ. xanaa ko taw bi réew fi. léegi li ngooñ ñi dugg ci biir. léegi li ngooñ ñi dugg ci biir. waaw loolu de baax na ñu ne da ngay fagaru moo gën. ma ne. comme yàlla di lu def mu taw ku ne xam na ne matatul ñetti weer wala bu fekkee mën na ko si lay yem ñëpp a ngi waajal da ko deeku dugub ma bu ko nit mën a faroo léegi te du yàqu dugub. loolu moom xam ko yow ma ne. waaw.
yow mi xam ne nawet bi des na ñetti weer kay xam-xam bi la may loolu kay wala ñaari weer dama ne yaakaar naa léegi kay yow moom ba ngaa xam fu ko ni defaratul yàq yow nga gën a borom xam-xam nga ba xam li des ci nawet bi kay wax dëgg yow yéen la fi mu ne déedéet waxuma loolu de dama ne yaakaar naa ne lu ci def léegi bu dee ñetti weer te mën na ko si lay yem loolu laa wax ma lay laaj nag bi ñu far comme ma ne sa yaakaar comme yaakaar nga ba doon fii tudd kay mooy li nga yaakaar dëgër na de xam nga dama la laaj dama ne la xam nga yow yaa dégg yow baykat nga te yaa ngi bay xam dama laaj man maa gën a xam dama laaj xam kay yoo xam nga li des ci nawet bi man xama ko nga taxaw kay bëgg a siite kay léegi kay am ba ma laaj dara cin bu nar a neex su baxee xañ nawet ren bi wàccaay bi loo si gisaale yéen nawet bi man di ko gudd ba mu ñu de wàcc man kay am na ñu wax ne ñu ngi faru ji kuy faru kay nawet bi kenn Papa Alaaji Mbay ma ne déedéet nit ñi de wàccaay nawet moom waaju de waaw ni ñuy waajee laaw ñoom nuñ ko gisee laaw cin bu nar a neex su baxee xañ ma ne waaye ca wàccaay nit ñi dañ daan waajee dañuy waajee rek ñu waaju nawet moom benn façon la mooy lan mooy niñ daan waajee waaw moom laa la wax xam nga tey am na ñu ma woon moom commencé nañ faru waaw mbaa ñu ngi moom commencé guñ ñun commencé guñ de wala fa nga bàyyi faru déedéet yàlla tere dama fa commencé gu rek waaw baax na incha allah ren moom xam naa ba nga am gàncax xam naa nawet ren bu soobee yàlla incha allah dañuy dimbali si surge yi laaj ñu la dërëm nag néega mbedd lan lañ la laaj néega mbedd non bëgg moom déen waxuñ la nga joxe kaay ne néega mbedd laa la néega mbedd ma ne waaw benn surga laa la wura am naa ko li ma dee ci surga Papa Alaaji Mbay yaa nga bëgg a saali de saali su ma di dëgg laa wax waaw loolu moo am na benn surga nga la am nga ko léegi soxlaatoo surga ma ne waaw saali su ma dee faa de wax dëgg koo xam ne yaa ci biir lekk yi rek lekk foo toll kay amatul lu ñu saali ci lekk man lekk moom yàgg naa ci waaw d'accord naa xam nga Baye Balla Mbaye damay dégg mu wax gone gu ndawam ak nen buñ baxal moom xam nga loolu yow nga xamut ci it yaa ko xam yow yaa la saali yéen ñi nga xamut ci it waaye ki xam na xamati ba mu demati kay mu murati kay lan lay saali ci loolu déet Papa Alaaji Mbay tey nga ma see joxoñ baaraan bañ see joxoñ man ak Babali Touré xam nga ñun seen la ñu yore yéen da ngeen xamul ci seen mooy benn voilà dëgg de waaye man faara ganale si ganale seen mi nga nekk léegi yaa nekk kay kon de ku fi ñëw dana lekk cere meew dana lekk ay ginaar man lii moo xamatu ci tool yooyu bëri kon président Abdou Salam bëgg naa wax ñu ànd man ak moom fi ngeen leen seet bi na ko mu leen ceeti léegi jabaram Papa Abdou Salam seen la yore ni yaa ko jay président yéen seet président faa ngoro ba léegi ma ne président woye la faa ngoro ba léegi jëlegut faa ngoro ba léegi woye la Abdou Salam maam mooma yow ak Babali di ñun seen la yore di moom xaw fa taxawal xaw bu siis déet Abdou Salam nga wax waaye yow Abdou Salam bi moom naa fekk la dañ ko xamal moom mu ne siit ndax yóbbu Dakar nangu du koy delloo si waa baax na incha allah comme nawet ren bi moom ñu ngi koy xaar bu soobee yàlla yóbbu ñu sa jàmm yombal yëpp si barke yi ana jiwu dencoon ngeen ko mbaa xool ngeen ko mais man xool ma dara ma ne yow xool man daal bi ma doon xool indi naa ko waaw baax na yàlla ko fi yàlla tay yàlla barkeel moo gën de loolu baa moo jox bi ñaanal salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam Papa Alaaji Mbay Casamance sant Madine Mbay ren de bu amuti surgey li ma gis bu amuti surgey da nga boyal Papa Alaaji Mbay séeréer ar bi macha allah